dugg leen ci lii man nag bagage yi may def moom génnuma ci waaye dinaa ci génn ba set ndax xam naa ne lii mooy dëgg man naroon naa dund ba dee te du ma xam njëriñu Qur'an waaw te lépp nag ci ustaas moo tax daara ji moom wax dëgg yàlla fi moom daal ñu ngi koy dund bu baax bëri na nag ñoo xam ne fii xale yoo xam ne ñu bëri ñu ngi koy jàng xam naa dinañ ci gis ay ñoo xam ne dinañ buñ mokkalee dinañ ñëw ndax buñ ko jox bu mokkalee day ñëw comme li waa di wax nag ñëpp buñ dajaloo yi am na ci ñoo xam ne am na lu ñuy dundee waaw waaye daara ji ma daal moom man ba ngay gis daara ba ngay gis moom bu mel nii sama borom kër yi wax na ko dugal ne njabootam yëpp ku ñëw ca kër ga bu la waxee di nga ne lii dinaa ci waaw kon nag kàddu yi moom jarul muy gudd ndax xam naa dañoo war a wàññeeku ci kanam tuuti incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah. barakallah macha allah loo ci teg rek waaw. ok alhamdulilahi rabbil alamin soxna si ngeen gis ne nag soxna Roxaytu Ngom mu nekk jigéen boo xam ni jigéen bu jàmbaara la boo demee këram nii buntu kër gi école bu mag a fa nekk ñëpp ustaas ñëpp foofu lañ génne jëkkëram moo leen jàngal borom këram ñu di ko wax Ibrahima Diop mu nekk koo xam ne nag wax dëgg yàlla moom fa mu jàngee woon alquran asraar lañ ko fa jàngaloon mu nekk ci xor lool dama lay wax ne la ku mën a jël ginaar suul ko ay fan suul ko mu dem yoonam kooku xam na dara mais bi mu dajee ak message bi dafa dajale ay taalibeem dajale soxnaam yii dajale ñëpp ci digg kër gi mu ni leen di gis ngeen li may liggéey dëgg ngi ni képp ku bëgg dëgg toppal kii man nag maa ngi léwtoo maa ngi wàcc loolu na ma ko waxee de waaye nag sama njaboot yëpp libéré naa leen pour ñu dugg soxnaam mii taawam xale yu ndaw yi xale yu tuuti yi ñoom ñëpp tout ba ci léegi nii foofa ci roxee la ñuy jëlee affaire bi ku mokkal rek fii ngay ñëw am na xale bu dem Casamance temps yi passé foofu la jóge fi mu nekk ñi ngi koy tasaare bu baax a baax moom mi du toog 24 heures te woowu ma ne ma am na tour bu ñuy dindi wala borom këram woo ma ne ma am na kër bu ñuy censuré wala yu mel noonu ci kàttul yàlla incha allah kon góor ak jigéen ñëpp maanaam mën na jël mission bi dox ko ci kàttul yàlla incha allah ndax condition yi nga xam ne moom lay laaj yi muy laaj góor lay laaj jigéen rek kooku moom comme ni ñu koy waxee rek amul changement kon mbir la moo xam ni alhamdulilah rabbil alamin lu ñor suñu borom la ndax xam nga bi ñu jàppee bés bi am na déclaration bu ñu defoon loolu mooy dox ba tey yéen a gis bëccëgu tey ci kàttanu yàlla loolu mooy li am fii tumuranke duñ fekk wax naa ne bésu ñaan bésu jéggulu yàlla ak bés sant borom bi tabaraka wa taala du bésu mbugal mbooloo mu dajaloo di ñaan jàmm échec dafa rax loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk mais bu dee ay muslim kese ci kàttanu yàlla yàlla moo leen couvrir li seen bët gisul moo ëpp li ngeen gis loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk léegi nag maa ngi dellu siwaat ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala ci soxna Fatou Konaté am na lu mu fi indi woon daaw jëlal ngeen affaire yëkkati ko parce que am na ñu ko musul woon da nga yóbbu bu nekkee fa dañuy foog ne soble la ok da koy def par benn gis ngeen que jiw bi ngeen gis ni soxna si dafa demoon mission fële Chine la ko jëlee bi muy ñëw lañu ko indaale bii ay jiwu concombre ak ay jiwu batensek ay jiwu lu ñu soxla ci ay kaane bagage yooyu yëpp waxtu yu daaw fekk na ñoom mboq baa ngi nii loolu yëpp pour tool bi rek ngeen ko bu baax ren aussi bi muy ñëw xoolal garab yële ngeen di gis nii xoolal am anamu mooy yële mel ni lu wow yële ne ay garab yu bëri la am na ci yoo xam ne dañu ko ñàkkee tool bi sax Casamance lañ ko jëlee benn 4x4 moo ko fii ay 3 heures du matin mais garab yi dafa magee woon bi muy ñëw fii dafa fekk dañ ci suuf si bi ñu ko taxawalee fële waa ji mu ni ma xaw moo ni nii la demee mais bu ñu ko roosee amaana mu dee bi après ñu reboiser ko far yàlla dogal mu dee waaye moom tey bi muy ñëw gis ngeen ko lii yëpp moo ko indaale loolu yëpp moom moo ko indaale ak saaku ciment yi tamit pour daara ji soxna Fatou Konaté moom moo indaale saaku ciment yi moom moo indi aussi garab yële ngay gis ne moom moo indi woon jiwu yi tamit daaw loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk pare aussi pour bu fekkee ni daara ji am na ndox ba ñu clôturer ba lépp taxaw parce que fi mu nekk clôture bi dafa laaj ñu complété ko mu sës parce que route bi côté bii la ñuy jógee léegi ci tool yële lay jógee léegi ñu ubbi benn buntu bu ngand bind ci daara kenn la yàlla nga xam ne ku laqati ko rek yem ci daara ji loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk